bàkkaar yi itam am na ci boo xam ne moom la ñuy wax Cheikh El Hadj Malick tudd na ko jinaayatul ghish wa tadlis mel na ni Cheikh El Hadj Malick wax na ni bàkkaar bu ko gën a garaaw amul ndax dana tax soldu du barkeel dana tax wér jafe dana bij ci tayal te defe naa ni loolu ci commerce ak administration la ëpp waaw dafa daan wax ni solde fonctionnaire du barkeel moom Cheikh El Hadj Malick ñu ne ko lu tax mu ni ba muy signé contrat d'accord ca solde ba tax waaye itam àgg na ci muus foo xam ne bëccëg bi du ci jox administration bi lu dul ñetti waxtu yi ci des yëpp soxla boppam lay doxal nee na su ko defee yàlla it comme ku màndu la moo tax it fonctionnaire du jóg ci dang-dang mukk solde du defar affaire mukk waaw wax na ko ba tey nee na solde du defar affaire mukk ndax dana accepter solde bi ci njëlbeen gi waaye bu jógee lu mu ci xeeb dana jëlale lu ni toll xam naa ba mu koy wax nag booba melul ni jamono bi ma mara day sari dem naa ci mel ni réew moo xam ne ci réewu Afrique yi dem ci benn ministère am naa fa ñaari waxtu di xool fekk naa fa lu ma téeméeri secrétaire yu jigéen kenn ku ne xale bu jigéen nga toog waxtaan tappante basu rek defatuñu leneen la ma fa gis daal nit liggéey ko mooy tubaab yu ndaw yu jigéen yi rek ñooy dugg ak génn liggéey ma di ko xool ba mujj dama yéemu ci àdduna laaj sa indépendance ñu jox la ko nga jël sa doom yu jigéen yëpp def leen ay secrétaire ñu nekk ci bureau yi du ñu def lu dul téléphonante alors kooku diw nangam di wax seeni soxla ba jant so du ñu def dara kii itam fa indépendance bi jëm na kii de doxul ba tax na ma ni leen xam naa nun de xëy suñu réew ma tane seen mos mi waaye daal lii de doxul waaw